Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andil leen xéewal gu rëy muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian te day ànd ak cuuraayam ak parfum gaaw lool efficace lool te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg ubbeeku bayre ak kaaraange gu mat sëkk ngir am ci jaaro yi lu jiitu da ngay xam sa tabian maanaam sa nature lan la ba pare ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian maanaam seen nature seen couleur seen bis ak li gën ci ñoom daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bii 78 445 04 79 ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax 100% naturel ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. ci yàlla ci noonu nag la SK daal di tiit lool bi nga xamee ne yeewu na ci géntam gu yéeme googu bu mu géntee ndaw soosu nga xam ne mooy Sali te mu daan ko dikkal mel ni Kumba Jinne moo ko yebal ndaw si daan tëdd ak moom su demee ba yëg boppam moom waa ji nga xam ne mooy SK di artiste bi ndaw si buy dem ci gént gi dafay soppalikuwaat melokaanu Kumba Jinne mi nga xam ne moo deyaale ak moom maanaam moo signé contrat ak moom ci ay digaale ci noonu nag bi nga xamee ne ndaw soosu dikkal na ko yor paaka yéeg ci kawam yoon bii daal di koy rendi wuuteeg nag jamono yi mu kaan dikkal ci gént gi di ko jox mbégte mooy daf daan tëdd ak moom di sëy ak moom di ci yéeg bànneex bu baax nag waaye tey moom ndaw si da ko dikkal moom Sali yor paaka bi daal di koy rendi fa mu rendi ca baat bi nag noonu la daal di yuuxoo rek téye baat bi mel ni baat bi dafa am lu ci nekk bi mu yuuxoo rek sentir ne baat bi dafa dee maanaam mënatul wax normal mooy ñi nga xam ne dañuy sonn wala ñu yuuxu ba seen baat yi am problème nga xam ne duñu mën a wax normal yaay ji bi mu dawee ñëw ndax yuuxu yi mu dégg jamono yooyu bët set jot na maanaam asamaan set na mu yeewu ci géntam gu yéeme googu yaay ji ne ko lu xew noonu mu ne ko yaay xawma lan moo xew waaye li muy wax sax leerul baat bi mel ni lu dee noonu mu tiit nag di lox di pat-pati yaay ji daal di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim lan moo def ni sa baat bi lu tax mënutoo wax noonu yaay ji gaawantu nag daal di tiit ndax gis na ne doomam ji kat woykat la ci voix am bi muy woyee ci la ko nit ñi bëggee moo ko may lépp lu mu am te itam avenir am ci la ko yaakaar kon bu baat bi deewee day métti lool te it day indi jaaxle gu rëy ci ñoom yaay ji ne ko lii yëpp day cat la gént gi nga gént mbirum saytaane ak cat ak liggéey ak yu bon yooyu la rek nit ñi daal xawma lu tax ñu soxor te bon boo tàmbalee di am dara rek ñu commencé laa teg bët waaye de incha allah di nga ci génn de xamuñ lan la sa ndey boote noonu yaay ji tàmbali di wax waaye moom SK moom may sëgg rek xam na li xew xam na ne moom daal gis na ne li mu digaale woon ak jinne ji te tàmbali koo war ndax tàmbali bëgg a jaxasoog beneen jigéen loolu bokk na ci li ko indi jafe-jafe boobu ci li mu jàpp ci xolam ak ci xelam waaye mënta wax yaay ji dara nag ndax mbir moom mbiru sacré la mënu cee wax dara waaye teewul yaay ji ànd ak moom dox ngir yóbbu ko ci sëriñ mu ñaanal ko jox ko ay sangat mu tàmbali ko sangoo noonu itam la ñëwee wéyal nekkinam moom SK moom jamono yooyu nag mu wax ñi nga xam ne mooy orchestre am ne leen sama baat bi dafa dee dama am tawat gu nekk ci man léegi dañu toog ñaari weer yoo xam ne dañuy noppalu duñu dem fenn duñ jël benn contrat maanaam képp koo xam ne woo nañu concert wala yu mel noonu nañ ko jox ngànt mu xam ne dañu am pause bu ñuy def ndax man mi nga xam ne man maay woy dama xaw a am yore di yaram dama xaw a tawat ci noonu nag la ñu woyalee woon seen nekkin woowu waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy orchestre bi li nga xam ne SK wax na leen ko neexu leen woon ndax tàmbali woon nañ di am xaalis di jàpp weccat maanaam di am ay weccat yoo xam ne dañ koy am ci seen musique boobu ñuy def waaye teewul ñenn ci ñoom comme ñoom juróom lañ am ci ñett ci ñoom ñoo xam ne xalaat nañu dem di def yeneen yëngu-yëngu ci yeneen ni orchestre wala yeneen ni artistes yoo xam ne dañ leen di woo ngir bëgg leen a louer ndax comme orchestre bi am nañ buzz ñu bëgg am ci buzz bi ñoom itam ndax boo jëlee benn nit boo xam ne dafa ànd ak woykat bu siiw boo xam ne nit ñi tàmbal nañ ko xam te nit ñi bëgg nañ ko
nga jël kenn koo xam ne tëggkatam la wala guitare katam la wala yu mel noonu da ngay bëgg succès boobu nga amaale ci waaye mbir yi demeewul woon noonu. képp koo xam ne bokk nga ci orchestre ska bi foo mën a dem nit ñi duñ la bàyyi xel dafa mel ni daal bës bi yëpp ci ska la nekk ba ñoom loolu jaaxaloon na leen tey yéemoon na leen woon waaye ska moom décidé toog ñaari weer yoo xam ne moom day noppalu day reposé wu ngir mën a defaraat boppam mën a négocier ginneem jooju ba li mu bëgg mu dëgëral ak contrat ak moom te itam jéggalu ko ci jëf jooju nga xam ne jëf na ko fexe ba neexook moom ba delluwaat fi mu nekkoon. noonu la ska wayle woon nekkinam jamono jooju mbokk moom nga xam ne mooy mama Khadija jamono yooyu amul woon benn jafe-jafe ndax moom mama ëmbam bi sori woon na te itam gént yi mu doon gént wàññeeku na mooy doon dund nu mu waree moom ak papaam ak seen famille te seen famille mooy ñeenti magam yu góor yi ki nga xam ne mooy Issa ak Mor te ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga soxna. Issa am na soxna ba am ñaari doom Mor am na soxna ba am benn doom ku ci nekk sa bâtiment ci biir kër gi nga ko tabax ñeneen ñaar yi nga xam ne nag ñoo bokk bâtiment mooy ñaari caat yi nga xam ne caat yu góor yi nga xam ne ñoom ay célibataire lañ ku ci mel ni ki nga xam ne mooy Lamine di tailleur bi ak seen rakk bi nga xam ne moom mooy footballeur bi te moom itam dafay jàppale mag ji ci li nga xam ne mooy napp bi te kooku mooy Bado. noonu bi nga xamee ni nekk nañ ci seen kër ñoom ñëpp di dund seen rakk bu jigéen boobu itam yàlla dogal na ginnaaw gàllankoor yi mu am yëpp njàngam ma mujj yàqu mu am borom kër ba ni nga xamee ne noonu la tollee diggante borom këram gaañu mu nekk ci tënj ba tënj bi jeex nga xam ne léegi ñeent fukki guddam yi mat na ëmb bi itam sori na ñoom ñu des di nekk ci kër ga ci jàmm mu amuñu woon benn jafe-jafe. ci noonu itam ki nga xam ne mooy Lamine nga xam ne moom moo nekkoon téyër bi te nekkoon nit ku dal koo xam ne amuloon benn bruit maanaam bokk na ci ñu gën a dal ci famille bi waxam bariwul liggéeyam rek la xam day dem liggéey. moom Lamine moomu nag amoon na benn soxna soo xam ne xaritam la nga xam ne ca marché ba mu doon ñëwee fa mu doon ñëwee ca marché ba la xamante ak moom te soxna soosu client am la maanaam benn jeeg bu ndaw la soxna soosu daf daan jàppale yaayam ci njaay mi. noonu dem ba nga xam ne yaay ji nekk na mag ginnaaw bi yaay ji bàyyee ko place bi noonu soxna si dem sëyi waaye teewul jamono mu nekk dafay diggante ki nga xam ne mooy Lamine nekk xaritam jëkkër ji itam xamoon na Lamine xamoon na ne moom soxna soosu amoon na xarit boo xam ne moo ngi tudd Lamine te ku baax la maanaam dara doxul seen diggante lu dul xaritoo donte ne Lamine doon na ko bëgg sax waaye xaritoo gi njëkk ci seen diggante moo dox mbëggeel googu moo dox seen diggante ak mbëggeel googu ba tax na yàlla dogal soxna si daal di am borom kër soxna si nag moom xarit rek la jàppee Lamine jàppewu ko li nga xam ne moom mooy nit koo xam ne daf koo bëgg. Lamine moomu nag jamono mu nekk dafay déggante ak soxna si ginnaaw bi nga xam ne soxna si sëy na place boobu mu daan jaayee itam soxna si daan na fa faral di ñëw léeg-léeg di jaay ci luuma bi maanaam nekkatul di jaay chaque jour parce que day sëy mais luuma bi lay ñëw ci place yaayam di fa jaay ay ndugg. place boobu ak fi nga xam ne fa la Lamine di ñëwee ñoo jàkkaarloo waaye Lamine dafa remarqué ne ndaw si dafa mel ni daal ku am jafe-jafe ay bés yi ndax bu ñëwee ci place bi du nekk à l'aise dafay toog di jaaxle rek noonu Lamine daal di koy woo téléphone ndax seen place yi ñoo jàkkaarloo laaj ko lan moo xew mu ne ko man de dama jaaxle fan yii yëpp mais xam naa su ma wàccee dinaa ñëw sa place ñu waxtaan. ndeysaan muy jigéen ak càmmeñam noonu bi mu wàccee mu daal di ñëw ci place Lamine waxtaan ak moom ne ko man de dama jaaxle lool sax kër gi may sëy daal mënuma comprendre lan moo xew ci kër googu kër gi daal bizarre na trop jamono ñu toll nii am na ci loo xam ne sax mënuma ko wax sama yaay parce que xaw ma nu ko sama yaay di gisee ndax waa ji man maa ko bëggoon te bi may dugg ci sëy bi sama yaay bëggul woon ndax sama yaay dafa ragal moom bu gisee nit te xamul famille ma xamul askanam rek du bëgg dugg ci waaye comme sama papa dafa génn àdduna te sama nijaay moo ngi fi dama mujj forcé rek waxtaan ak sama yaay mu nangul ma parce que sama yaay lu ma neex na ko ba sama nijaay moo mujj maye ma bi ma mayee nag sëy takk bu gaaw lañ ma maye rek ma ñëw sëy si mais famille bi ma sëy si daal dafa mel ne dese naa leen xam noonu Lamine ne waaw lan moo xew lan moo la dal ci biir famille boobu noonu ndaw si daal di koy wax ne ko famille boobu ay nit ñu baax lañ wax dëgg yàlla bi ma ñëwee ci kër gi awma benn problème
sama borom kër bëgg na ma lool te it moom may jàppale jamono mu nekk. noonu soxna soosu daal di wax xaritam boobu nga xam ne mooy Lamine ne ko kër gi ñëpp may bëgg di ma jàppale sama goro bi daf may jàppale moom mi nga xam ne mooy yaayu sama borom kër bi ndax sama goro boobu moom itam nit ku baax la sëy bi it ñi ci gën a jàpp ba mu am ci la bokk moom kër gi nag sama goro boobu moo fa nekk ak doomam bu jigéen boo xam ne dafa sëyi woon ba tas àndaale benn doomam bu jigéen ñoom ñaar ñoo bokk nekk seen benn néeg ak néeg bi nga xam ne man sama borom kër moo fa nekk man ak sama borom kër ñoo fa nekk ak yeneen ñaar néegi nag sama borom kër ay magam ñoo fa nekk magam itam ku nekk am na soxna ba am doom man bi ma sëy yàggul ndax période bi nga xamee ne mooy période bi ñu doon def mariage bi rek laa fa sëyi boobu mariage boobu xaritam bi sax ñëwoon na ca moom mi nga xam ne mooy Lamine mi muy expliquer histoire bi mu ne waaye nag bi nga xamee ne dem naa 2 mois jàpp 3 mois dama tàmbali remarquer mbir moo xam ne mbir mu doy waar la mooy damay tëdd ak sama borom kër ba guddi boo xamee ne guddi gi sori na lool dafay jékki-jékki daal di jug première fois bi nga ko njëkkee def dafa jug ne xaar ma jug mel ni kuy sawi ma ne ko foo jëm mu ne ma damay dem tuuri ndox. mbokk yi li ngeen doon xaar yegsi na seen cabine Nourou Darayni andil leen garab gii di Nourou Darayni di garab gu yéeme te efficace lool ndax garab gi day faj fukki jàngoro ak juróom maanaam 15 maladies lu ci mel ni ndoxum siti dafay fajaale hémorroïde yi nga xam ne seen xol yi maanaam day metti maanaam bu ñu lekkee lu weex wala ñu naan kafe wala xeetu mel noonu seen xol yi di am jafe-jafe ak ñi nga xamante si di bu ñu gis régal mooy soxna yi muy metti wala ñi nga xam dañoo amee fatiguement général waaw ak diabète en même temps diabète da koy fajaale en même temps tamit dafay fajaale tension. li muy faj ci jàngoro kenn xamul nu mu toll su ma ko limee yaakaar naa émission bi kon fii la yem. te nag amul benn effet secondaire ngeen mën ko am ci njëglu xéewale yow mi bëgg ko la defal listixaar bu leer wax la say mbir sa tolluwaay ak li ci sa kanam ba nga xam ne ki lay listixaaral gis na la ngir jokkoo ak ñoom wooteel ci numéro téléphone bi 77 710 42 42 ak seen cabine Nourou Darayni seen jaaxle jeex na. ma ne ko foo jëm mu ne ma damay dem tuuri ndox ma ne ko kon baax na noonu ma xaar ko foofu ma tëdd daal di nelaw noonu mu daal di ñëw waaye bi mu ñëwee daal sama xel li mu jàpp mooy fa mu demoon yàgg na fa trop xaw ma fan la demoon daal mais gis naa ne bi muy ñëw bi ma yeewoo sentir naa ne nelaw naa lu bari muy door a ñëw bi ma ko laajee ne ko waa yow yaa ngi door a ñëw foo demoon mu ne ma man bi ma demee ak bi ma ñëwee yàggul di xanaa da nga doon gént wala nelaw yàlla jàpp noonu ma daal di jàpp loolu tëdd continuer di nelaw deuxième fois bi mu ko defee nag man xaar naa ko xaar ba mat benn waxtu ñëwul ci laa nelawee bi mu demee ba yàgg nag ma gis mu ñëw ci laa ne ko nag fi nga demoon xaw ma foo demoon nag waaye yow fi nga demoon sori na yàgg nga fa lii moom du tuur ndox kese noonu nag sama jëkkër ji daal di mer nag ne ma yow looy lijjantee fu ma demoon tuur ndox ba nga jëm mu demee tolli man su ma bëggee tuur ndox bëgg dem toilette wala dara nag noonu mu daal di wax ma daal di ne ko maa ngi jéggalu noonu ma daal di comprendre xëy na li mu wax mën na nekk waaye mu tàmm di ko def ba benn bis ma ne tey moom xaar su demee damay régler sama montre xam ban heure moo jot ngir ma mën a chronomètre heure bi xam ñaata temps la def ci biti noonu bi nga xamee ne def na ko beneen yoon bi mu daal di jug ne ma maa ngi dem tuur ndox te ñëw ma ne ko baax na bu mu génnee rek ma jël téléphone bi teg ko sama kaw xool gis ne 2h30 moo jot 2h du matin moo jot mu tegal fanweeri simili muy 30 minutes bi nga xamee ne xool naa ko may xaar nag léegi nag maa ngi xoolee bëgguma nelaw nag bi ma xaaree 2h 3h ba 4h ñëwul ma daal di tiit nag noonu ma taxaw daal di koy woo bi ma woowee turam ndax boobu ñemewuma woon génn kenn wuyuwuma ma jaaxle ma ubbi bunt bi dem ci toilette yi fekk ma ko fa noonu nag ma daal di jaaxle ne xaaral ma dem sama néegu goro ba xam dafa nekk ci néeg yaayam wala ma dem ubbi sama néeg goro fekk ma fa sama goro fekk ma fa kenn noonu ma fëgg buntu néeg magam yi néeg bu ma ubbi ndax néegi duñ ko tëj dañ koy delloo rek ndax benn bâtiment la néeg bu ma ubbi rek du ma fa fekk kenn kër gi ñëpp disparaître nag noonu nag sama karaw bopp yi daal di ne yar nag noonu ma daal di tiit nag sama yaram bi tàmbalee daw noonu laa gaaw dawlee
dugg sama néeg rek tëj sama néeg daal di nelaw bi ma yeewoo fekk asamaan set maanaam bët set ma gis sama jëkkër di door a jug ma tàmbalee tiit nag tàmbalee jaaxle bi nga xamee ne ndaw si nettali na loolu càmmeñam boobu nga xam ne mooy Lamine mi nga xam ne mooy mbokku mama Khadija Lamine moomu tiit na lool ci li ko jigéenam bi nettali kare yu boppam mi daal di jug moom sax tiit na noonu mu daal di koy xool lu yàgg daal di yéemu li doy na waar de waaye nag ci xelam mu rafet rek mu daal di ne ko bul jaaxle comme man maa la war a defal man warumaa jaaxle léegi daal continuer boo demee guddi gi booy tëdd na ngay léemu di def ay ñaan lépp loo xam ne lu lay musal rek na nga ko def noonu soxna si ne ko man kay suma borom kër su fekkee dafa am li may xalaat moom moo nekk ragal naa sax du ma def dara ndax ku mu bëgg la te itam lu nekk ci moom safaan mën naa am dana ma ko nëbb waaye nag damay def semblant comme si xaw ma ci dara waaye bëgg naa xam dëgg-dëgg nag lan mooy dëgg ji maanaam vérité bi bëgg naa koo xam ngir nag ma xam fi may teg sama tànk noonu la ko Lamine daal di ne ko bul jaaxle su ma ñibbee kër ga sama mag bi Esa moom gis naa ne ku xamante ak ay sëriñ la sëriñ yu bari xamante na ak moom dinaa ko nettali histoire bi moom it dana la ci jàppale noonu la jigéen bi daal di kontaane nu Lamine daal di koy defal ndeysaan jamono yooyu ay rongañam mu ngay génn ndax tiit na Lamine jox ko ndox mu naan mu defal ko ba xelam dal mu daal di koy bàyyi waaye xam nga téyeeri ñoom ndeysaan dañuy guddee wàcc Lamine daal di ñëw ba mu guddi ndax des fois événement yi dañuy guddee wàcc wala sax bu nit amee xew jox leen ñëwi ñoom ñu koy ñëw des fois dañuy guddee ba tax na bi mu wàccee ñibbisi ci kër gi fekk na boobu magam boobu di Issa tëdd na maanaam tëdd na moo soxnaam ba nelaw tëj seen bunt tax na nag mu ne xaaral dinaa bàyyi kon suba bu ma xëyee comme guddi na te Issa tëdd na su ma xëyee dinaa fexe waxtaan ak moom expliquer ko loolu moom Lamine fi mu tëdd xelam dalul moo ngi tiit ndax li ko jigéenam bi nettali guddi googu ak bis boobu jaaxle woon na lool ndax dégg na lu ko tiital loo xam ne mosu koo dégg ndeysaan waaye ci guddi googu itam seen kër gi lu yéeme xew na fa ndax ki nga xam ne mooy seen tante bi di seen soxna papa bi dafa jékki-jékki daal rek daal di yuuxu ne looy wax ni laa ilaha illallah rek daal di daw nga xam ne boobu jëkkër ji moo doon waxtaan ak moom muy paa bi guddi googu dafa jékki-jékki làmmiñ wi daal di ñëw maanaam mu mën a wax waaye dafa yeewoo ci nelaw mel ni ku tiit rek jug tàmbali di jooy di expliquer ki nga xam ne mooy soxnaam bi li mu ko expliquer nag soxnaam bi moom rek moo ko xam waaye daal mbir mu yéeme la bi mu ko expliquer soxna si dafa tiit rek daal di foq mësooram gi daal di daw mel ni ku jommi bi mu yuuxoo nag waa kër gi yëpp doomu paa bi yëpp daal di génn ba ci maman Khadija mi nga xam ne mu ngi woon néegam te moom perron bi mu nekkee bâtiment bi mu nekkee moom ak paa bi ñoo fa dëkkee moom maman Khadija dafa daal di génn néegam tiit yeewoo ci nelaw ma nga ëmb ba diis ndeysaan bi mu ñëwee daal di ne waa lu xew noonu mag ji Issa daal di ne man day tëddoon naa ba pare waaye suñu tànt daal dafa mel ni moo doon yuuxu di daw di génn xaw ma lu mu joteeg suñu papa nag noonu bi ñu ñëwee fekk paa bi tëdd ne ci lal bi di lox ay rongañam di génn ñoom ñu daw ñëw ci papa bi ne ko papa lan la lu xew mbaa jàmm la suñu tànt lan moo ko dal paa bi daal di leen seen tànt dara dalu ko noonu ñu ko papa mën ngaa wax kon normal léegi sa wax ji dafa set sax léegi macha allah li ngay wax leer na muy leen doom li may wax leer na waaye seen tante ji dafa am lu ma waroon expliquer di waxtaan ak moom pereegu ma rek moo daal di daw yuuxu yi mu yuuxu sax tiital na ma foogoon naa ne li may waxtaan ak moom dina ko mën a dékku waaye mënu koo dékku ndeysaan bi paa bi waxee loolu daal di jooy doom yi nag jaaxle na ko lan nga ko wax ba mu daw ak suñu tante ji bu dawee fan lay jëm paa bi nangu da wax doomam bi dara mu tàmbale di jooy yu métti nag jooy yooyu la jooy ba mu yàgg muy sëqat bi muy sëqat nag di lox mel ni daal kuy bëgg a piqué crise doom yi tàmbali di ko tàppal nan ko papa bàyyi li ngay def bu ñu jaaxal paa bi commencé nag di aj nooyam gi mel ni kuy bëgg a sukuraat di wequ noonu la doom yi tàmbali jaaxle nag ndeysaan noonu la ko Issa ak Mor daal di jàppoo dugal ko ci oto maanaam jël taxi ci guddi gi dugal ko ci ngir yóbbu ko hôpital waaye ñoom ci taxi bi laata paa bi di àgg hôpital paa bi noppalu na maanaam faatu na ci oto bi mu nekk nag lu doy waar loolu sax waa ana lan moo tax tante ji war a daw nag ana lan la ko paa bi war a wax ba tax mu daw xëy na dinañ ko xam ci épisode yi ci ñëw ci kanam incha allah
lii nag nekkoon lu doy waar lool. noonu nag la paa bi daal di génnee àdduna ci anam bu yéeme boobu. lii nekkoon épisode 11 bi fii lañ yemale épisode 11 bi ñu jox leen dig daje épisode 12 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production Islam ca kanam.